muy góor a jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dégtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bi la di les échos du moment ñu koy amal mercredi bu jot ci waxtu bi la nar ci faram-fàcce waaye tamit waxtaanee lépp lu jëm ci wàllum actualité nationale comme internationale tey ñu am mbégte bu amut àpp dalal fi ñoo xamante ne gannaaw bi ñu doonee ay doomu réew mi dañoo summeeku nag daal di daan seen doole bokk ci benn kuréel bu ñu tuddee service civique national mu doon pàcc boo xamante ne le gouvernement ou le régime précédent moo ko fi daal di teg nag ngir ñuy daal di taxawu d'une manière sécuritaire ak ci ay actes civiques yoo xamante ne day dooleel réew mi ci doxalinam ak ci li nga xamante ne mooy le développement civique du pays ba tax na tey ñu wax ne la voix du coordonnateur compte mais la voix des autres participants ak dirigeants yoo xam ne ñoo ñeel Dakar tamit day baax ñu faram-fàccal leen lépp lu jëm ci ñoom seen actualité gannaaw bi ñu toogee ay weer yoo xamante ne jotuñu seen payoor en tant que ndawu réew mi nag te ñuy liggéey di daan seen doole ñu wax ne nañ ñëw dalal leen ci plateau bi ñu éclaircir la lanterne aux yeux des Sénégalais ba tax na tey kenn gënu cee yey ki nga xamante ne mooy seen coordonnateur national ñu koy woowee ci Moussa Sankaré grand frère maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay ana lan ngay nuyoo mbokku téléspectateur yu Jama TV. asalaamaaleykum maa ngi nuyu téléspectateur yu Jama TV yëpp. képp ku ñu seetaan ak foo mënta nekk ci réew mi. maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. man maa ngi tudd Moussa Sankaré. nekk volontaire civique national. jërëjëf sëñ Moussa Sankaré maa ngi kontaan si yow bu baax a baax ci présentation bi ñun tamit ñu ngi lay jox suñu wàccuwaay ak suñu nuyoo ci turu rédaction Jama TV waaye tamit dañuy nuyu ki nga xamante ne mooy Babacar Diagne ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay ana lan ngay nuyoo mbokku téléspectateur yi lay déglu ci Jama TV. jërëjëf Cheikh Atta Diouf. maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. donc di nuyu équipe bi nga xam ne moom ngeen nekkat fii. bon di nuyu téléspectateurs ñi nga xam ne ñoo leen di seetaan à travers les canaux donc les réseaux sociaux. di rafetlu invitation bi nga xam ne def ngeen ñu ko tey. donc man maa ngi tudd Babacar Diagne. volontaire du service civique national. bon représenté fi volontaires yi nga xam ne peut-être ñoo nekk département de Pikine. di nuyu sama naataango. Moussa Sankaré. di coordonnateur national des volontaires du service civique national. di la jaajëfal bu baax. macha allah am na solo émission bi nag vice versa la mun ngeen di woote ci numéro bi lee di folloté ci écran bi muy 78 116 82 38 78 116 82 38 waaye tamit mun ngeen wax seen xalaat ak seen question ak seen suggestion à travers les plateformes muy ci TikTok bi muy ci Instagram bi muy ci li nga xamante ne mooy YouTube bi wala Facebook bi waaye tamit mun ngeen ñu kar en direct ci seen télévision ngeen toog seen kër mooy ci réseau câblage bi. maa ngi lay nuyu bu baax a baax di ñëw nag ci li nga xamante ne moom mu ñu fi dajale bu ñu waxee service civique national mu doon benn kuréel boo xamante ne vraiment bu am solo la mais ki koy déglu te xamul exactement li mu doon bëggoon nañ xam tur bi lan la wund exactement. waaw service civique national kuréel la bi nga xamante ni. mooy bu ñu ko mënee tënk dama naan ay réew la li nga xamante ne dañoo nekk biir Afrique ñoo dajaloo. xool ne te ndaw yi. maanaam pour dooleel politique gu ndaw yi. naka nañu mën a def pour intégrer yenn ndaw yi parce que service la bi nga xamante ne. aajowul nga am diplôme wala nga bañ a am diplôme. na nga nekk ndaw. nga âgé wu au delà de 18 ans jëm ci kaw. mën nga cee intégrer. aussi mbir la bi nga xamante ne dafa am benn loi bi nga xamante ne da koo tënk. waaw mooy loi boobu ñu ngi ko adopté ci séance su assemblée nationale bu mardi 29 juin 2021. yaa ngi dégg donc mbir la mu am direction bi nga xamante ne direction boppam la. direction boobu noonu ci kaw bopp bi. soit dina am benn colonel bi nga xamante ne dañ koy tabb ñu teg ko ci kaw moom mooy ki nga xamante ne moom mooy directeur du service civique national bu recrutement amee wala lu mënta am aussi. ñëpp dañuy dem tënku ci moom. aussi mission yi nga xamante ne tamit léeg-léeg dañuy nekk di ko dox. ci biir réew mi. aussi moom mooy nekk aussi ci boppu mission yooyu noonu. waaw. ok direction bi da ngeen am direction boo xamante ne dafay nekk sous la bannière d'un ministère exemple mais est-ce que avec le changement du régime
vous avez pu changer un directeur ou bien. bien sûr parce que tey bu ñu mënee def historique du service civique national damay wax ne service la bi nga xamante ne mu ngi tënk woon ci ministère de la jeunesse certes direction benn direction la bi nga xamante ne ñu ngi ko tënk ci ministère de la jeunesse vu que ay ndaw la ay ndaw lay jéem a jël récupérer jëm leen former xool naka lay defee insertion bi yaa ngi dégg au niveau de la société ndaw yooyu bu ñu leen recruter dañ leen defal ay formation professionnelle yaa ngi dégg ñu jël leen aussi ñu tas leen un peu partout dans le pays léegi ndaw yooyu boo leen tasee tey ci biir dëkk bi tey am na ay mission yoo xamante dañ leen koy doxloo mën na nekk ci côté santé côté éducation yaa ngi dégg côté association ñu bëri tey boo xool boo demee ci CEREPS yi tey di nga fa mën a fekk ay volontaires yu bari mais tey boo xoolee tey ni mu nekkee woon ci ministère de la jeunesse ak régime bu bees bi nga xamante ne tey mu ngi en place dañ ko tuxal yóbbu ko au niveau du primature tey ci direction primature le service civique national nekk macha allah li ñu bëggoon xam mooy boo bëggee intégrer li nga doon ndaw bëgg a compatir ci sa réew intégration bi c'est par la voie de concours ou bien da di loo xam ne recrutement direct exemple. waaw comme mooy li mu ko waxee rek tey du concours moo la ciy dugal ok du ay recrutement la mais tey boo xool ñun ñu bëri tey ñi nga xamante ne jot nañ cee dugg tey soit am na ay liens yi nga xamante ne di nga mën a dugg ci liens yi mu am formulaire boo xamante ne di nga mën a déjà remplir formulaire yooyu noonu mën a inscrire pour ëllëg bu fekkee ne recrutement jot na nga bokk ci ndaw yi nga xamante ne yéen a yow yaa volontaire pour servir sa réew pour servir sa dëkk pour bu ñuy jël wala ñu toll ci formation yi ñu mën la woo nga bokk ci ndaw yi nga xamante ne mën nañ leen recruter dugal leen ci service civique national loolu mooy voie bi nga xamante ne tey ndaw bu nekk tey ci réew mi bëgg a dugg ci service civique national voie boobu moom moo fi nekk pour nga mën a intégrer service civique national par recrutement direct ok mu daal di am solo ñoo ko gisandoo bokk yi tey ñu dalal fii ñoo xamante ne ay ndawu réew mi lañ gannaaw bi ñuy nekkee ay citoyens du pays intégré fi nga xamante ne muy kuréel bu tudd service civique national ngir daal di taxawu seen réew jëm ci wàllum sécurité ci action civique et consort Babacar dañuy ñëw ci yow daal di waxtaane li nga xamante ne ku wax formation wax ay compétences yu révolu waaye tamit compétence yoo xamante ne dooleeku na ci doomu aadama yi gannaaw mu koy xamal la mu xamul woon par exemple tey boo nattee ci fi ngeen jot a jaar ci côté formation lan mooy différence ki nga xamante ne formé nañ ko ci action civique ak ki nga xamante ne il n'a pas subi la même formation exactement. jërëjëf Diouf question bi nga ma laaj question bu am important la en tant que ndaw ñu recruter ma ci service civique national jox ma formation kon tey boo ma laajee fan laa nekkoon wala ñu mel ni man fan la ñu nekkoon avant ñu intégrer service civique national dinaa sawar lool pour répondre si bon service civique national defaraat jikko yi ci ndaw ñi dolli seen civisme ak seen citoyenneté da leen di inculquer aussi des valeurs ba moo waral formation bi sax boo xoolee daanaka dañ ko jox militaires yi ñun daanaka dañ ñoo yóbbu ci militaires yi ñoom ñoo ñu former formation boo xam ne dafa cumuler deux choses yu nga xam ne mooy dafa am formation civique donc ak morale donc civique bi ci côté valeur nit ki sa jikko yi nga yore woon ci société bi jikko yu nga xam ne amaana lu bari daan ko gis ci société bi muy yàqu sa yoon du ci nekk doo ko defar doo ko toppatoo da koy génne ci yow da lay xirtal aussi ci nga mën a liggéey ngir sa réew liggéey boo xam ne da nga koy def ci xol bu sedd ak bëgg-bëgg ak engagement bu mat sëkk beneen formation bi moom mooy domaine militaire parce que yàgg nañ ak militaires yi def ak nañoo ñoom presque 2 semaines de formation ko xam militaire xam ne cadre la boo xam ne caaxaan nekku fa foo nekku fa boo demee lu nekk ci ñoom amaana duñ la jox lépp
mais dinañ la wan li nga xam ne loolu fulla ak fayda donc nga ci mën a jëlee formation bi amoon na cadre professionnel amoon na aussi cadre formation de façon militaire comme on peut le dire comme ça maintenant li nga xamante ni moom lañ fa jëlee comme ni ma ko waxee nii ak fi ñu nekkoon avant ñuy dugg ci formation bi daanaka comparaison bi donc boo koy xool day yaatu lool ndax bu njëkk jàppuñu woon ne sax nit day liggéey dara ñun ñu dem ci waaw ñun ñu dem ci volontaire ci ku ñu woow duñ dem ku ñu woowut sa liggéey duñ dem waaye léegi bu ñu duggee ci formation ba génn si dañoo gis ne beaucoup d'initiative dañ koy taxawal ci lu nga xam ne day nekk intérêt communautaire ou bien national donc dans notre localité donc formation bi def ko ku ko def ak ki nga xam ne defu ko booy xool mënuñu tolloo ci niveau de civisme de citoyenneté mais aussi d'engagement envers donc votre nation. macha allah léegi li ñu bëggoon xam mooy exactement tey des fois da ngay gis ku jël benn yaa xam ci côté insalubrité ku tëb sànni benn affaire loo xamante ne amul ab sellange maanaam ci yoon bi boo waxee mu ne la mbedd bi mbeddu Mbuur la léegi tey boo ci njeexital booy xayma ki nga xamante ne aw na ci service civique national ak ki ko deful ban point phare wala lan la koy ëppalee ci côté jikko ak ci côté civisme loo xam ne mun nañ laal ne kii de formation bi moo ko def ci moom. waaw comme ni ko ñëpp xamee rek ndax Sénégal fii bu ñuy wax toujours da ngay dégg ñu ne la citoyenneté et le civisme ci sëni ak ñi nga xam ne sax peut-être dañoo xaw a âgé tuuti nekk mag ba tax na formation bi bu ñu la ko defalee ba pare yow sañatoo di participer li nga xam ne day salteel wala muy tëqal sa dëkk wala sa gox wala sax sa biir kër gi nga xam ne foofu nga dëkk ndax dañuy wax ne citoyenneté day commencer d'abord ci fi nga dëkk sa environnement d'abord nga doog a mën a génn jëm ci mbedd mi ki nga xam ne daa def formation bi boppam xelam loolu da ciy des li ñu ko jàngal da ciy des chaque jour buy dox di gis nit ñi dina xam ne man jaar naa fii lii waruma ko def ki nga xam ne da koy def yow boo ko gisee sur le champ da ngay noter que y a quelques problèmes ndax kële li may def yow mi sañoo ko def loolu yëpp formation bi nga xam ne moom la ñuy defal à travers le service civique national moo ñu permettre loolu ba nga xam ne tey am na ay valeurs yoo xam ne nekk na ci ñun bon boo doxee sax gis koo xam ne daa naan ndox ba pare sànni ko yow sa xel day daj pour nga jël ko sànni ko ci poubelle bi nga xam ne loolu bokkut ci acte yi nga xam ne acte civisme la ak citoyenneté macha allah donc da lay xiir tamit nga nangoo liggéey ci liggéey boo xam ne amaana sax duñ la ci woo wala nga initier ko yow ci sa jëmu bopp def ko te xam ne lii lañ la jàngal lii moo la war macha allah mu daal di am solo mbokk yi mun ngeen woote ci numéro bii di follote ci écran yi muy 78 116 82 38 78 116 82 38 ngir daal di jox ñun ci buumu jokko bi Moussa dañuy daal di wëlbati ko ñëwaat ak yow souvent ci ay gëstu dañuy gis ne la formation ça dure de 15 jours de formation léegi ñun li ñu suñuy xel may ci question mooy que ne est-ce que 15 jours kese de formation loolu dina tax ngeen am une adaptation massive boo xamante ne di ngeen gaaw a capturer ci côté sécurité ci côté civique et consort ba mën a doxal mbir mi ci ñoom autorités yi ni ñu ko bëggee exactement. waaw booy xool 15 jours da nga naan 15 jours lu gàtt la. waaye d'après formation yi bi nga xamante ne jot nañu ko def. au niveau de Thiès. centre d'entraînement tactique bu Mbaye Diagne. léeg-léeg da nga naan 15 jours yooyu sax da nga naan doy na léeg-léeg. bu fekkee ne am nga ay formateurs yi nga xamante ne. ñu xam leen tey ci rigueur. yaa ngi dégg. mu leer na la tey amul benn moment de répit boo xamante ne. daañu la ko may. parce que tey mën naa see joxe ay anecdote tey ñun ba ñuy dugg foofu noonu. yaa ngi dégg peut-être am na benn melokaan bi nga xamante ne moom lañ fa demee woon. yaa ngi dégg mais ci
15 jours yooyu noonu tey ñu bëri tey bu ñu ñibbisee bu ñuy waxtaan suñu biir am na jikko yu bëri yoo xamante ne andi woon nañ ko fa te ba ñu ñibbi dañ ko faa changé parce que ñëwuñu rek ñu àndaale suñu jikko jour bañ fa duggee nañ ñu dox ne jikko yi day changé te guddi googu noonu ci la lépp tàmbalee changé ba keroog ni ñu fay génnee tey mën naa nettali benn anecdote bi ma sama benn promotionnaire doon nettali parce que da doon am habitude léeg-léeg am na yenn mbir yoo xamante ne daanu ko woon jël au sérieux comme moo xam soit day lalam wala mu am yenn comportement yi biir këram wala mu am ko ci mbedd bi yaa ngi dégg moom ba mu fa génnee da lay wax ne jikko yooyu yoo soppeeku ci moom parce que loolu la ñuy def ci moom ci durant la formation ok waaw macha allah léegi ban attitude ak ban comportement et compréhension ngeen di jànkoonteel parce que tey daa am ñoo xamante ne dañuy dem jël ki nga xamante ne moo nekk ci ligne bi ngir mu joxe participation ci émission bi. salaamaaleykum. waaw salaamaaleykum sëñ bi. ziar nañ leen. ñu ngi lay delloo ziar bu baax. j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax. macha allah naka tur bi ak sant bi ak fay woote. bon maa ngi Gédé Sarr. maa ngi woote. macha allah. nekk volontaire du service civil national. macha allah. di rafetlu seen émission bi. merci beaucoup. di nuyu def sama promo yooyu soxna. macha allah. Moussa Sangara et Babacar Diagne. bon di rafetlu kàddu yi am na solo bu baax. macha allah macha allah. doon woote di joxe sama participation rek. ñu ngi lay déglu. waaw parce que comme ni ko Moussa waxee ak question bi nga laajte sànq. yaakaar naa ne volontariat. bépp réew boo mu dem ci àdduna bi am na ko. te boo xoolee lu gën a mën a développé réew. mënoo koo tudd te doo fi tudd volontariat. surtout nag jeunesse bi nga xam ne surtout Sénégal nga xam ne jeunesse bi moo gën a bëri. te taxaw na pour liggéey seen réew dafa seen réew. kon jàpp naa buñ demee ba tool fii dugg ci volontariat loo xam ne engagement ngay jël. xaaloo fi boo xam ne dañ la koy fay. wala ay neex ak yenn dañ koy dugg ak engagement. sans discernement. ak consentement nga ci duggee. kon yaakaar naa boo taxawee pour liggéeyal sa réew. bépp engagement boo xam ne war na ko nga jër ko di ko matale pendant 2 ans jëm 3 ans. engagement yi nga xam ne ñoom tamit fekk nañ ko yow war nañ koo mën a respecté. dëgg la. parce que waxuma la volontariat rek mais salarié boo fi jëloon koo xam ne fonctionnaire la di ko liggéeyloo. di toogee 1 mois 2 mois fayoo ko duñ ko dégg. saxantement nag koo xam ne joxoo ko lu dul neexal ñu mun koo tuddee petit. pour ay transport am. ak ku dëkk ci àll bi ñëw def ci ay location pour mën di servir réewam. te amu ci benn avantage. yaakaar naa ne dëgg yi ñu koy yoral da nga koy war a respecté. dëgg la. waaw parce que ku ne volontariat xam ne dafa métti neexul. kon nag yaakaar naa ne 700 jeunes. ñu nekk fi jël engagement ñu formé leen ci 21 jours. ndax yaa ngi doon wax 15 jours mais 21 jours la ñu formé. ndeysaan. ñu nekk fa nekk base militaire bu Thiès. ku xam base militaire xam ne même bu dee civil moo ko def ñu koy formé sax du neex parce que boo xam ne xamoo ko ñu koy ko def ñu indi la ko. dina métti. loolu ñu mën ko xam ne ne suñu réew moo ñu ñor. kon nag bu ñu formé ba ñu génn. jël suñuy engagement di liggéeyal suñu réew. parce que tolloon na koo xam ne réew mi mbëkk bi mu ngi fi woon xale yi di dem. ñun ñuy dem di sensibiliser jeunesse bi ci Petite Côte bi Bawal Guéréo bawuñu fenn di fa dem di sensibiliser. te mënoon nañoo bokk ci jeunesse boobu noonu di yan ginnaaw seen réew pour dem xool ni noonu di ko jëm. parce que ñu nekk ci volontariat. bëri na ci ñoo xam ne jàng nañ ba war seen diplôme. am ñoo xam ne ñu ci doon liggéey yoo xam ne même bu gënul sax doon nañ ci faj seeni soxla. mais nag dañu wootee ne dañoo bëgg defaraat suñu réew tuddee ko programme d'urgence Xëyu Ndaw. ñu volontaire yi ñëw pour liggéey si pour seen réew moo leen ñor. kon yaakaar naa ne ñooñu gouvernement bi fi nekk war na leen a gëstuwaat xool leen. waaw ndax boo xoolee président Ousmane Sonko yàgg naa wax ci volontariat. mais moom lu koy ñor la parce que xam na cause bi xam na njëriñ la mu am ci réew mi. ba tax mu jël
teer yi daal di leen jël yóbbu leen indi leen ci boppam muy primature kon nag bu ñu demee ba toolu fii moom war na gëstuwaat volontariat yi nga xooleen parce que 7 mois nga toog ko jotoo sa piqûre nga jóge sa def feneen lu yëpp bari na ci promo yoo xam ne dañ leen a génn instant bi dañoo luye woon am na ci ñu feebar war a faju pour ñu faju ñuy volontaire ñooy cotiser entre promo pour mën koo envoyé mu faju am na ci ñoo xam ne feebar nañ ci ba gaañu ñuy accident nañ ci te lépp contrat bi am na engagement yoo xam ne ñoom ñoo ko jëloon pour ñun ñii ñu war ak ñoom kon nag ñoom bu ñu ko deful ñun ñu koy muñ dem ba toll fii 7 mois am nañ droit génn kat ne ñun kat bëgg nañoo réglé suñu réew mais engagement yi nga xam ne ñoom dañ koy jëlee ñun ñoom lañ ko respecté xam naa nag ak dañu ñu nekk ci suuf bëgg a wax te émission bi ñooñu tamit war nañoo guddal yaatal yu bëri di ko yemale foofu di rafetluwaat sa taxawaay yow ak ñoom ñu ko toog di leen wax ne ñu ngi seen ginnaaw waaw wax dëgg yàlla. macha allah kàddu yi am na solo ah. ok jërëjëf. ñu ngi kontaan bu baax a baax kàddu yi am na solo souvent beneen appel bu ñëwee rek souvent ñuy dindi écouteurs yi souvent day indi benn malentendement mais kàddu yi am na solo bu baax a baax sëñ bi ñu ngi lay ziar di la sant dañu ñëwaat ci yow Moussa ci li nga xamante ne souvent comme le cas bi nga xam ne xew na Bakel. dama jàpp ne nekk ngeen ci ay conditions yu métti yoo xamante ne bu fekkoon lépp yemb na état bi dina leen soxla foofu pour ngeen dem def ay actes yoo xamante ne lu koy jëmal kanam la mais souvent yenn ban compréhension la homme de tenue yi ak ñi nga xamante ne maanaam ci force de défense et sécurité lañ bokk souvent seen collaboration ci terrain bi nan lay demee. waaw maa ngi nuyu sama promotionnaire bi dugg sànq ci ligne bi. dinaan booy xool fi mu laal sax. moom day tënk na boo xool lépp problème yëpp moom tënk na ko ci intervention tey bu mu d'après sa question bi tey dama naan compréhension bu fekkee ne compréhension rek dama naan homme de tenue yi ñoom am nañ ko via ñun ak ñoom ñu dund parce que léeg-léeg bu ñu tasee ci terrain bi jàppale bi ñuy jàppale yaa ngi dégg ak compréhension bi ñu am suñu xam ñun suñu liggéey lan la civisme ak citoyenneté ñoom nga xam ne ñoom seen durant leur mission seen vie yëpp ñoom ci loolu la ñu nekk donc ñoom bu ñu gisee ñu ñuy yëngu ci loolu dañuy jàppee comme seen bopp parce que dañuy xam ne ñii dañ ñoo fekk si suñu liggéey si suñu mission duñu jàppale donc ñun benn vie bu harmonieux nañu am ak ñoom saa yu ñu tasee si biir terrain bi day neex parce que dañuy sentir ne ñii ñoo ngi ñuy jàppale tamit loolu tamit moom daf ñuy gën a may doole aussi di ñu gën a renforcer à chaque fois que ñu wàcc ci terrain bi mais malgré fayuñu leen mais 7 mois derrière léegi ba tey yaa ngi si liggéey ou bien. ba tey ñoo ngi ci liggéey bi. parce que bu ñu fàttee tamit dafa am benn mbir bi nga xamante ne da cee am solo. muy volontariat mbir la bi nga xamante ne engagement la boo xamante ne tey nit ki libre constantement la du loo xamante ne damay jàpp loxo nit ki jël naa la ci yaa ngi ci forcé da ngay def lii parce que signé nga ak diw contrat certes am na ay contrat yu tënk ñun ak ñoom. mais tey da ngay xool tey sa maanaam le versant moral. yaa ngi dégg nga xam ne tey lépp lu ma mënta def sama askan laa koy defal. lépp lu mu ci mënta daj tey sama askan laa koy daj. donc loolu moom moo tax tey métti na ba fu métti yem parce que comme ni ko waajee waxee. tey boo demee vers le sud wala un peu ci yenn raisons yoo xamante ne dafa xaw a xëccu. tey ñoom bu ñu lay wax li ñuy dund da nga naan est-ce que jaar na ko nga koy def. mais léeg-léeg da nga naan si jaar na ko. parce que li may defal sama askan la te si man lay delluwaat. parce que ndaw bu nekk. fi gox bi nga nekk. tey boo tettewul ndaw ya fa nekk tey. moo xam ci la yàlla may ci temps bi nga am. dama naan ndaw yooyu bu ñu ëllëg bu ñu màggee bu ñu réeree. di nga ci am yow tamit part de responsabilité. loolu moom moo tax tey léeg-léeg da ngay dem ba découragé. mais da nga naan naa ci nekk parce que li may def avant tout sama gox tamit laa koy defal. dëgg la action volontaire la mais est-ce que n'a-t-il pas des limites parce que tey nit ku ne moomul boppam da ngeen am ay doom am ay famille am loo xamante ne nit ki moom xanaa sax nga diriger ko yàggul wala nga diriger ko gisul dara mais bu xesee bu gis dara ba loolu ñëwatul peut-être dina ne kii moom mu ngi liggéey réew mi te réew mi delloo ko njukkal pression familiale boobu est-ce que du am ñoo xam ne ci yéen dañ koy jànkonteel exactement. bien sûr. li ci bëri la tamit. li nga xamante ne dañ koy jànkonteel à chaque fois. man xam naa ci dara. parce que léeg-léeg nit dina la woo di la jooytu benn mbir. am na peut-être gëm na ne yow coordonnateur ne di nga mën a bu waxee ak yow peut-être yow di nga mën a wax ak autorité bi. dina am foo xamante ne di nga fa yóbbu baatam. ëllëg autorité bi xam lu muy dund ndax sax mu andi saafara ci mbir mi. tey léeg-léeg nga génni sa kër. dem liggéey nga ñëw weer dee ñu yaakaar ci yow dara. gisuñu ci yow dara loolu kese dafa métti. te mën naa ne la majorité.
des volontaires loolu la ñu nekk actuellement nii di ko dund tey bu ñu décidé toog wax parce que yàgg nañ di dund yu mel nii mais ay retard 2 mois nga doon am 3 mois yaa ngi dégg ñu toog doon ko muñ kenn mësuñoo dégg ci réew mi ñu wax mais tey bu ñu toogee tey ba mbir mi àgg fii nii nga xam ne tey léeg-léeg dañuy am jafe-jafe léeg-léeg sax ñu am benn këyit bi nga xamante ne day jóge ci ñoom autorités yi ñëw ci ñun en guise d'information ñu xam ne kat xëy na paiement yi lii moo ko tardel problème bii la am ak problème bii la am bu ko defee ñun dinañ mën a nëganiku xam ne kat lii moo tardel mbir mi mais tey bu fekkee ne information boobu du jóge si ñoom léeg-léeg di ñëw si ñun dañuy jaaxle te mën naa tey ci jaaxle boobu noonu ak ci xaar bu yàgg boobu ak ci sës boobu noonu ak pression sociale bi nga xamante ne mu ngi tegu tey ci kaw ñenn ñi moom moo waral tey ñu def sortie yi ñu def récemment nii yëpp te xam naa ne tey loolooy tey tamit suñu ñëw tey fii nii pour waaw pour mën a dénoncer mbir mi ngir autorité yi am ci yenn écho yi effectivement mu am solo ñu ñaat ci yow dañ doon bañ a dugal kooku mu dagg sa élan de discussion mais bu dugg si waatee rek ñu jël ko ñu ngi lay jégalu ci loolu am na solo Moussa bu baax a baax mais tey buñ ne maanaam waaw salaamualeykum yaa ngi ci biir allo. waaw salaamualeykum. waaw waaleykum salaam. ñu ngi lay ziar bu baax. mooy jalo ziar wér-wér. yow de sa kàddu dina leer xam naa ki njëkk a dugg écouteur yee taxoon quoi. waaw loolu mën na ne. ñu ngi lay man maa ngi tudd Moustapha Badji. macha allah Moustapha volontaire du service civique national région de Ziguinchor. dëgg la macha allah. waaw maa ngi nuyu sama collègue bu fa ne. promotionnaire. vraiment Babacar ne ko maa ngi koy jaajëfal ci teewaayam foofu. macha allah. ndax dëgg-dëgg nag lu muy wax foofu yëpp dëgg la. ndax ñun ñu ngi fii ñun ça fait maintenant depuis janvier ba léegi jotaguñu lu ñu bëgg. dëgg la. ñu ngi ciy jooytu ba sonn. moo tax ñu jël disposition yi Babacar jël pour ñu jaar ci daal sur les moyens pour avoir des résultats. dëgg la. wax dëgg man dama koy remercier leen yéen ñu nekk foofu ñu jàppale. dëgg la. ndax vraiment c'est difficile. nous nous donnons corps et âme dans le travail. dëgg la. dañuy xëy matin midi soir. mais day mel ni gars yi dañuy seetaan suñu patron ak ñeneen dañuy seetaan. te ñun on a besoin des gens ñoo xam ne dañuy jàppale. ay soutien de famille lañu. ay père de famille lañu te am na ñoo xam ne tey ñun suñu mooy suñu kaara foofu xaw a métti. dëgg la. ñeneen dañuy déplacé wu sax pour dem liggéey. dëgg la. loolay cat bi mais ñu ngi ñaan ngir yàlla. ak nu ñu jaaree par média bi. ak télévision bi yal nañu yàlla def lépp sotti. amiin amiin amiin. parce que vraiment wax dëgg fa yàlla sonn nañu. amiin amiin. sonn nañu parce que toutes les volontaires nous sommes au nombre de 700 personnes. ndeysaan ndeysaan. 700 yëpp ñëpp ku la ne sonnul day wax rek. te ñu ngi xëy ba léegi nii. dëgg la. du lundi au vendredi. de 8h à 16h. ndeysaan. yàlla xam parce que dañuy dem ba jox suñu kaddu. prêter serment moo tax dañuy respecter suñu droit. dëgg la. moo tax muñ nañ ba sonn moo tax ñu mën a ñu jaar ci par moyen bi. mais bëgguñu ko woon nii comme que nag gars yi ñoo ci obligé def moo tax ñu koy def. macha allah. vraiment mais yal nañu yàlla may kàttan ba ñu am résultat. amiin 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 amiin. di leen remercier sama collègue bu baax. di ko ne courage. dëgg la. la vie c'est comme ça yal nañ ñaan yàlla lu ñëpp lu ñuy xeex yàlla defal ñu ci résultat. amiin amiin amiin. vraiment wax dëgg je vous remercie vraiment. macha allah sëñ Moustapha. waaw dañu déroger merci. am na solo bu baax a baax a baax. ok merci kaddu yi am na solo ndax nit ki moom bu tàmmee benn mbir bu gisatu ko aussi mu doon père boo xamante ne dañ leen ko war a amel yàlla na ci yàlla def daal saafara ak ngëneel moo ci am solo dañuy ñëw dikkaat ak yow sëñ Babacar tey bu ñu waxee ne da ngeen toog 7 mois sans salaire mu doon loo xamante ne kenn ñaanu ko yàlla mais est-ce que y a-t-il une cohérence ci ki ñu wax ne jotul salaire mu continuer di liggéey parce que logistiquement parlant ak équipage bi est-ce que équipage bi yor ngeen ko logistique bi yor ngeen ko jumtuwaay bi est-ce que yor ngeen ko moyens yi ngeen doon yor parce que gaw ma nit fayuloo ba pare mun na jox benn jumtuwaay ne del liggéey lii est-ce que tamit loolu ba tey na mu demee woon au temps ci régime sortant bi noonu la demee ba tey ci côté équipement. waaw di la jaajëfal ci question bi. di jaajëfal Moustapha di ko nuyu bu baax. vraiment moom sax wax na ko ci biir waxam. nee na malgré situation bi. mais ñi ngi continuer di liggéey. loolu nag lu ma ciy wax mooy dañ ñu koo jàngal. dëgg la puisque bi ñuy def engagement bi dañ koo def. de façon volontaire. wax na ko léegi dañoo prêter serment. serment bi dañ cee employé benn mot bu am solo. mooy désintéressement. li ñuy teel mooy liggéey
yël sunu réew. macha allah. te wax na ko léegi on est 700 sur l'étendue du territoire national. 700 yooyu yëpp sont répartis donc dans les départements et ensuite dans les communes. ku nekk da nga fi nga dëkk. foofu nga nekk di liggéeyal sa bopp laa mën a wax parce que fi nga dëkk. boo fay liggéey loo fa def ci liggéey bu baax defaloo ko kenn sa bopp nga ko defal. kon loolu dañu ko jàngal muy engagement boo xam ne c'est volontaire mais dafa nekk engagement boo xamante ni duñ ci dellu ginnaaw parce que dañoo prêter serment. dëgg la nag métti na ñun ñi nga xam ne ñi ngi nekk fii Dakar dañuy jot appel yu bari ci promo yi nga xam ne ñoo ngi ci régions yi. d'ailleurs tudd nga ko léegi Bakel dañ fa am ay promo yoo xam ne situation mbënd bi mu ñëwee xaw na leen di laal. moo ñun volontaires yëpp yëg nañ ko aussi compartir nañ ak ñoom lépp luñ mën aussi dimbalee nañ leen ko. waaye loolu tamit foo autorités yi rek jàppale ñu si. nga xam ne 7 mois sans salaire. te bu ñuy def historique bi un peu dañuy xool ne ñun déjà programme bi nekk nañ ci 2 ans. on a fait 2 ans yoo xamante ni liggéeyal nañ ko suñu réew. 2 ans yi bu mu jeexee sous contrat ñu renouveler ko. depuis janvier février mars dañoo nekkoon ci avec la direction cadre d'évaluation. donc de la satisfaction donc des travail des volontaires au niveau national. loolu bi mu jeexee ci lañ doog a lancé 2e phase bi. ñu signé contrat commencé liggéey. mais buñ jëlee à part janvier février mars donc buñ xoolee avril. ba fi ñu toll nii day nekk 7 mois yoo xamante ni volontaires yi ñoo ngi muñ. te ñoo ngi liggéey. parce que dañ ne ñoom dañoo war a contribuer ci développement réew mi. donc réew mi bu amee fu mu toll. ñoom ci ñu njëkk a war a muñ wane yoon wi ci la ñuy bokk. ok mais yéen muñ bi ngeen muñ boo jamono ji est-ce que amul ñoo xam ne du ma wax démystification lay doon ou pas mais est-ce que am na ñoo xamante ne bàyyi nañ liggéey bi ndax gisatuñ ci seen bopp. waaw volontaires yi moom comme ni ma ko waxee léegi. ñii ñu ngi ci mairie yi. ñii ñu ngi ci SEDEPS yi. ñii ñu ngi ci sous-préfecture yi. ñii ñu ngi ci yeneen structure di liggéey. mais dégguma benn volontaire boo xam ne moom nee na bàyyi na liggéey. yéen a ngi am courage ba tey ñu ngi am courage. te ku ci sa directeur de SEDEPS soxla bu la convoqué da ngay dem. heure bu mu la woo da ngay dem. nga xam yor nga moyen pour les déplacements ou pas. da ngay dem wuyu ko. ba li nga xamante ni sax initiative bi nga xamante ni. à chaque fin du mois chaque premier samedi. donc du début du mois. ku nekk xam na ko. ñu tuddee ko setal sa réew wala setal sa gox. wala récemment tuddee nañ ko setal sama école. volontaires yi xëy na seen liggéey maanaam feeñul ba ñëpp di ko gis. comme médiatiser ko ñëpp di ko gis. mais toujours ñoom ñooy jouer rôle bi nga xam ne. day bokk ci rôle premier plan yi. macha allah ak en collaboration avec. waa UGC. ok te noonu lañ koy defee itam. ci yeneen activité volontaires yi bàyyiwuñu. ñoo ngi liggéey. parce que dañoo prêter serment. te ba léegi dafa am lu leen tënk. entre ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite. ak ñun ñu dénk ak ñun ci suñu bopp. mais daa mel ni ci combat bu métti ngeen doon tamit parce que boo nee lii ngay wuyoo ba pare. lu toll ni ci service civique. dañuy wax civisme te civisme mënoo ko wax ba pare. ñu lay gis ci yenn dérapage yi ci yenn mouvement yi ci yenn marché et consort. loolu est-ce que xam ngeen ne ci point bi ngeen toll da di point boo xamante ne yombut pour ngeen yuuxu pour ñu dégg leen. ndax concept bi moo tax. voilà comme ni ma ko waxee rek. volontaires yi loolu yëpp mënuñ ko def ndax dafa am lu leen tënk. waaye jafe-jafe yi ñuy dund. toll na foo xam ne buñ mënoon def buñ sañoon def lool. jàpp naa ne def nañ ko bu yàgg. waaye dafa am lu ñuy tënk. ci yar. ci tekk ak ci teey ak ci dal. moo tax ba situation yëpp ñu ngi interpeller ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi. ñi jéem a geste volontaire du service civique national. que ñu ngi dund ay jafe-jafe yu tar. depuis 7 mois jotuñu seen salaire. ñu jéem a trouver solution pour saafara loolu.
au bénéfice des volontaires. macha allah kooku mën na insister ñu jël ko avant ñuy demaat ci Grand Moussa mais d'abord ñu avancer ak question bi li ma bëggoon xam mooy exactement ndax nguur bu nee waaw day ànd ak firnde bu nee déet day ànd ak firnde est-ce que depuis PRU ngeen bañ ko jot à travers un communiqué wala benn sortie émanant des autorités am ngeen ko ngir xam ne li mooy sababu ñàkk a pay bi. waaw mooy li ma wax sànq rek. ñun waaw est-ce que duñu jël. ok nañ jël kooku sëñ bi ñu ngi lay nuyu dugg sil. allo. salaamualeykum. maaleykum salaam na nga def. nuyu nañ la ku baax. alhamdulilah. yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax. di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Arikala Aliou Ndao région Tamba. macha allah Seydina Aliou. service civique national. macha allah ñu ngi lay déglu. di nuyu Moussa ak Babacar Diagne. Ali ñu ngi lay fay bu baax. xam naa ñoom ñëpp xam nañu kii di wootee nii. macha allah. parce que souvent dama leen woo téléphone di leen wax problème bi nga xam te ne ñëpp moo la ñuy wax. si nga ni ko ñoom Moussa waxee ak ñoom Babacar. noonu la demee si Sénégal. dëgg la. gis nga waa volontaire service civique national. bu ñu doonee yeneen nit. demee nañ neneen fekk lu nii. dëgg la. mais malgré du mu takk demee. vraiment ñi ngi toog seen coin defuñu dara defuñu benn bruit. ndeysaan. à vrai dire man mi di wax yow nii Ali Ndao. volontaire du service civique national. région Tamba département Koumpentoum. dëgg la. maa ngi nii ba léegi wàcceeku mooy jusqu'à présent maa ngi nii di liggéey. alors que ngay liggéey de 8h à 18h jotoo benn comment des dañ leen pécule mais pécule bi jusqu'à présent munoo jot benn pécule 7 mois. tey aujourd'hui ce matin si. sama papa woo na ma téléphone mu ne ma yow kanaa doo fayeeku c'est une question boo xamante ne xaw ma lu ma ko répondre. ndeysaan. je suis vraiment désolé dama xamul nan laa ko wax parce que c'était tellement dur mënu ma ko wax dara. daf may woo téléphone naan ma yow kanaa fee ko je lui man tam dama koy woo téléphone ne ko non peut-être gars yi ñoo amagum problème xaalis ak yooyu noonu. mu ne ma est-ce que kon doo koy liggéey ma ne ko non dañoo xas ba teg sama waat ba pare lii dañ koy def kon dañ koy def rek baal lu si am rek ma xam. kon affaire bi daf toll na foo xamante ne. nit yi dañoo dem ba xamatu fu ñu jëm daal. dëgg la. c'est tellement difficile Babacar Diagne boobu toon ak Moussa moom toog souvent ma woo leen téléphone xam ne li may wax xam ne ñi nekk sama ginnaaw may wax ak ñoom di leen defal di wax ak ñoom leen def leen ndànk. c'est tellement difficile vraiment. ndeysaan. léegi nag heureusement comme gars yi ñu ngi suñu équipe bi toog foofu. am nañ si ñoom confiance ñoom daal léegi lépp ngi seen loxo. macha allah. yéen waa télé moom kenn amul seen fay. ndeysaan. le fait que ngeen invité ñu les deux là. vraiment amuñ seen fay si dara vraiment kontaan bu baax di leen ñaanal yàlla jëmale kanam. ñoo ko bokk yow tamit borom baax nga ñoo ko bokk. parce que li ñu bëggoon defee heureusement comme yéen ñu koy defal moom. vraiment nous sommes contents kontaan nañ bu baax a baax seen télé bi yàlla na ko yàlla jëmale kanam. amiin. Moussa. oui. Moussa kontaan nañ de. ñoo bokk lépp incha allah. Babacar. waaw Ndao. mission la. ndeysaan. vraiment kontaan nañ seen bu baax a baax vraiment li ngeen def seen liggéey rafet na. merci Ndao am na solo bu baax. allez merci beaucoup kontaan nañ. ok jërëjëf. kontaan nañ am na solo bu baax a baax. mun ngeen def ni moom wootee ci 78 116 82 38 laataa waxtu bi jot xam naa li ñu desee ci waxtu li ñuy desee si waxtu daal di nay néew trop mais dañuy ñëw jeexalee ko yow avant ngeen di tàggatoo muy que ne est-ce que am ngeen benn notification ou benn communiqué boo xamante ne day firndeel ne payoor yi ñëwul mais lii la. waaw di remercier ndaw mi dugg sànq. si di wax moom fi mu laal tamit am na solo trop. waaw notification yaakaar naa ñaaku koo jot moo waral lii tey. parce que man gëm naa ne bu fekkoon ne ni ñu nekk ci programme bi yëpp. comme wax naa ko sànq ñoo ngi doon am ay notification yi nga xamante ne. mu ngi jóge ci autorité yooyu di ñëw si ñun. dëgg la doon nañu xam naka nañuy toogee. wala doon nañu gën a xam naka nañuy toogee. léegi nag njàkkare bi ci nekk mooy. tey comme ni ko Babacar waxee sànq. tey PM. xam nañu ne tey avant moo toog ci nguur. yàgg nañ ko dégg muy def ay discours di ci wax service civique national. surtout ba mu toogee ci nguur dégg nañ ko muy wax
importance su service civique national. kon tey bu fekkee ne service civique national jël nañ ko. ñu toxal ko si direction ñun dañ ciy gën a am yaakaar. opportunité la war a doon sax opportunité la mais boobu ba léegi. lu tax mën a ñoo am notification ne lii toxal nañ ko fii. yaa ngi dégg tey fii ngeen ci toll wala lii ak lii mooy jeexantal bi. mais tey ñun mënuñoo xam jeexantal bi lan la. amuñu jeexantal bi lan la. xamuñu li tax tey fayoor yi tardé. xamuñu lan la. maintenant ñun loolu nañu ñëw di ko laaj. non seulement dañuy laaj suñu fayoor yi. ñu fay ñu ko. ndax liggéey bi ñu nekk di liggéey ni muy sooxee nii. parce que tey comme wax ni nga ko wax sànq. tey bu fekkee ne nit ki chaque jour day dem xëy. war a mën a déplacé wu këram ba béréb bi nga xamante ne fa lay liggéeyee. te li nga xamante ne tey da nga ko koy jox dama naan ab pécule la. tuddewuñu ko sax salaire pécule lañ ko tuddee. pécule boobu mooy li koy jàppale. durant 2 ans yi nga xamante ne da koy nekk ci service bi. maintenant bu fekkee ne loolu noonu tey doo ko jox à temps. dina am lu sooxel lu bëri ci liggéey bi. ma fàttali ne bu fekkee ne tey si structure bi nga xamante ne dañ la fa affecté ñoom xamuñu jot nga pécule wala jotoo pécule xanaa léeg-léeg nga tesante koo xamante ne am na compréhension mais bu dul loolu bu fekkee ne da nga tardé def ay retard ñëwuloo te ay retard léeg-léeg doo ko mën a justifier parce que mënoo wax chaque jour ne aw ma passe wala lii moo ma téye duñu la ko baal dañuy def rapport ci yow te bu ñu bindee rapport ci yow rapport boobu ñu jébbal ko direction service civique national service civique national day jël ay motukaay yi muy jël mooy da lay mujjee licencier parce que danaan yow da ngaa waat comme ni ko Babacar waxee da ngaa prêter serment te ba nga prêter serment sa engagement motaloo ko yaa ngi dégg je me dis que ne léeg-léeg autorité bi war na mën tamit moom tamit xool lan moo ci responsabilité ci li tax léeg-léeg volontaire boobu noonu du motal liggéeyam comme nu mu waree ñu bañ a gaaw léeg-léeg ci licenciement bi parce que am na ñoo xamante ne tey fu ñu wax ni dañ leen wàññi soustraire ci mbir bi yaa ngi dégg tey suñu demande bi nga xamante ne tey dañ koo teg ci table bi loolu da cee bokk maanaam ñooñu maanaam nañ ko jàppale loolu lu ñuy ñaan la maanaam ñu jàppale ñooñu ñu intégré waat leen ci programme parce que ñooñu ñu bëgg a liggéey seen dëkk la ay jeunes yi nga xamante ne seen dëkk moo leen ñor loolu dañ koy lancé bëgg nañu aussi PM jot tey message bi yaakaar naa ne loolu mooy séntu bi ñu ci mën a séntu bi gën a kawe muy gouvernement bi jot ci xam ne tey ndaw yi fi nañ toll dara ñoru leen seen réew moo leen ñor mënoon nañoo def comme yeneen ndaw ni ñu koy defee muy wàcc ci tali bi muy takk ay morceau muy def ay marche mais loolu du suñu wargal ñun loolu waruñu waaw mais am ngeen yaqin ne wala am ngeen benn sous-entendement que ñoom si li ñu avancé woon à travers seen sortie gouvernementale yi ñu defoon ñu ne fi ñu fekk réew mi moo daal di tàggatémb réew mi daal maanaam ci côté budget li ni mel ak économie bu réew mi daa nërmeeru est-ce que souvent da ngeen di toog seen biir am yaqin ne point yooyu mun na tax li yéexal seen payoor souvent waaw loolu dañ leen koy nangul parce que benn côté lu tax mën a dañ leen koy nangul benn côté parce que tey xëy na ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu gën a jege xam nañu fi économie réew mi toll waaye li ñu ciy xaw a sonal tuuti mooy tey boo ñëwee taxaw nga ne économie réew mi dafa ndërmeelu ñun xam nañ ñu bëri tey ñoo xamante ne tey ci réew mi dañu tëkkaleeg suñu bopp ak ñoom sax mais xam nañ tey ñu ngi fayeeku ay weer yi nga xamante ne toog nañ ko fayeeku wuñu ko yaa ngi dégg am na tey ñu bëri ñi nga xamante ne ñu ngi ci programme ma jël ci programme bi ñu bokk tey rek programme xëy ndaw yi tey ñu bëri ñu ngi ci tey leer nañu ne ñoom jot nañu seen rappel de paiement léegi lu tax volontaire u service civique national yi ñoom mënuñoo jot ba léegi seen paiement parce que loolu question la bi nga xamante ne bëgg nañ ci am ay réponse waaye ndax dina mën a nekk parce que tey écho yi ñu am mooy que ne colonel bi nga xamante ne tey moom moo nekkoon ci bopp direction service civique national day dem retraite kan moo si Cheikhna ou bien mooy Cheikhna Dieng moom moo fi nekkoon ok waaw colonel Cheikhna Dieng donc kooku day dem retraite bu demul retraite sax d'après yenn diir yi ñuy dégg ay écho nañ ciy am rek léegi tey kooku noonu tey bu demee retraite tey am na ñu ngi xaar ki nga xamante ne war na koo remplacer yaa ngi dégg parce que ñun xam nañ ne tey ni service civique national am na ñu fi jotoon nekk yaa ngi dégg parce que ñu nga am écho que ne le colonel Sylla sûrement moom moo war a ñëw à sa place mais kooku tey yàggoon na service civique national depuis ay 2018 ba léegi muy woon service civique national bu ñu ko mënee lancer un message tamit day naan yàqamte nañu moom mu ñëw jël les rênes parce que lu tax mën a yàqamte nañu mu ñëw jël les rênes comme kii day dem retraite moom mu ñëw jël les rênes mu tegaat service civique sur les rails mu dégg aussi ñun suñuy plaignant li ñuy jootu mu mën ñu koo saafara macha allah sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax dugg sil salaamualeykum daal dinay dem xam naa Babacar dañ day baax kàddu gi tey ci li nga xamante ne ñu ngi dem ci dans des séances électorales yoo xamante ne salaamualeykum. allo salaamaaleykum. sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax. waaw delloo ziar bu baax.
yaa ngi ci biir Jama TV looy nuyoo mbokk yi lay déglu. bon maa ngi nuyu sama promo yi fa nekk. mooy Babacar ak Moussa c'est Abdou Mansali quoi. macha allah. maa ngi woote au niveau de Ziguinchor mais présentement je suis à Ziguinchor même ça. macha allah. waaw bon tout d'abord di féliciter sama promo yi fa nekk quoi ndax xam naa ni combat bi vraiment suñu combat la mais combat la bu nga xamante ne durant les 2 ans ñu ngi xeex si combat boobu noonu. yaa ngi comprendre maanaam man xam waa nord mais au niveau du sud wax dëgg yàlla loolu moom noonu dama ko yàgg moo déploré maanaam bu ñu dem au niveau du ministère am nañu suñu problème ñu naan leen dafa am yaa nga xamante ne dañuy jógee plus de 4 kilomètres ou 5 kilomètres ou même plus sax xam nga xoolal bon ñuy réalité distance boobu te dañu amoon am na ñeneen sax xoolal maanaam bu ñu ñëw dañu mujjee dox après bu ñuy dem ñu uti bor affaire yoo xam ne maanaam pour gars yi dimbale leen pour ñu mën a dellu quoi suñu kër tellement que gars dañ ko def du lundi au vendredi même des fois sax samedi sax boo am temps gars yi woo ñu naan caaleen nga ñëw liggéey wala dafa am activité ni ñu doy lépp ñu dem affaire yi noonu mais wax dëgg yàlla ñun moom dañoo yàgg a sonn nañ parce que boo xoolee si programme y a des mères de famille y a des pères de famille yi nga xamante ne vraiment wala am na ñeneen sax ba tey jii nii gaa mënuñu dugg seen kër ndax la parce bu ñu am na ñeneen ba léegi ñu am det si boutique yi un peu partout ailleurs ba léegi ba tey jii nii wala man mii sax tey dañuy dugg wala ñu am ay appel yaa di ma naan promo dimbali parce que ñun ba léegi def na 4 mois xam nga 5 mois boutique moo ngi ñuy sonal wala ñaa ngi mu ñuy sonal ndax la service civique cey bi wala gouvernement bi moo leen feewi tellement que xam nga ay combat la man sax am na ni sax mais mun nga koo am na ñooñu nga xamante ne wala dañuy am feebar bu ñu am moyen bi nga xamante ne noonu boobu lañ cee fajee mais dañu mujjee woote suñu colonel wala waa service mais dañu am benn réponse dañu naan waa d'accord baax na jàpp leen si wala ñu naanu xaalis baa ngi si trésor xaalis baa ngi nii maanaam du ñu am benn info bi nga xamante ne day jógee au niveau du ministère wala au niveau du service civique xam nga mu ñëw si ñun quoi jamais de la vie maanaam li ñu yore mooy maanaam seen xaalis bi te disponible na dara wax dëgg yàlla mais man dama ne bu fekkee wax dëgg dëgg man dama bu fekkee dëgg dëgg gars yi dañoo jàpp volontaire comme esclave wala comme leneen gars yi nañu wax quoi parce que instant boo xoolee niveau de formation gars dañu naan un volontaire waru marié durant les 5 ans un volontaire amoo droit def benn concours affaire yooyu loolu après bu xamee mooy maanaam yow da nga am problème wala ñi rajo yow nga bay loolu lépp moo sacrifié ñu lépp nga nekk di liggéey di jóg 6 heures du matin ou plus que 7 heures du matin am na ñoo ne dañuy jógee plus 4 heures du matin di ñëw di xëy si di delluwaat encore mais duñu am dara maanaam lu ñuy añi duñu am dara lu ñuy lu seen kër combat la ba nga xam ne dañ ko yàggee xeex ñu ngi leen fu nekk wala nañu fu nekk xoolal jigaay maa ngi wax ni mais sama xol bi moo fees quoi vraiment parce que tey mais suñu produit yëpp non vraiment loolu mais seen affaire la ba nga xam ne ñu def ñu trop ñuy fay déen yëpp waa feeraay di fay ñoom di ñëw volontaire doo dëgg benn communication doo dëgg dara ñu dëgg dara te loolu ñun bàyyi ñu ngi fay di matin midi soir si nga wax dara ñu naan la moo yow xaaral après ñu ko amee après ñu rajo la nit nga wax dara wala nga dem nga dénoncé gars indi la problème man maa ni man maa demoon xam au niveau du ministère moo suñu ex ministre yi Pape Mayendou dem nañ sey ñu wax ko dem nañ mécas gars indi na problème gars daan forcément gars dañ ne rajo gars dem nañ xam wala da gars ñu nga jënd mais heureusement alhamdulilah avec la grâce de Dieu gars indiaat na encore xam si kii bi ci programme ndax kii booy wax dëgg nga dénoncé dara ñu naan la non kii moom xaaral xam wala ñu la parce que kii ndax kii moo tax ñu yàqal gars ñu jël suñu xaar ñu dugal ko suñu biir police dugal ko xam suñu biir kër xool ñu nëbb ko foofu bi ñu jël xaar ñu seen pourquoi pas ñu liggéey nit ki pendant combien de temps de ne def nga kër xam ne dem di nga xamante ne ñoom ba léegi ku nekk sa problème ñu dugg seen kër dalal la mënoo yegg si kër nga jaagal ak seen kër yi chaque mois daa ñuy calculer kii parce que nga ñëw gis dara après chaque mois saa lu ñuy wax yaa ngi xëy ba si nekk nga gis ñu dem chaque fin du mois ñu am ay dëkk encore pare
ah te logement dépend li ngay fay facture bi am dara li ngay fay ah après ñu naan resté sama ah ñu ne ay volontaire ñu bëkkal dafa ëpp ñu ko potence bi de yow day tuuru quoi vraiment te maa jégalu baax si quoi si kàddu yi macha allah vraiment sama xol moo fees quoi vraiment di remercier suñu ko nekk di remercier waa Jàmmat yi te di leen ne nag njaalama te foog vraiment xam nga ñu jàppale ndax ñu mën a suñu combat bi quoi macha mais l'union c'est la force quoi oui kontaan nañ ci yow bu baax ok d'accord kàddu yi am nañ solo ok merci beaucoup on est ensemble comme dañ ko waxee rek xam naa ñun tamit dañ ciy sànni suñu grain de sel parce que tamit ñii duñu ay chinois duñu ay brésiliens duñu ay français ci réew mi lañ dëkk di fi fay impôt buñ jëndee fëgg a jaay sax maanaam gëm naa ne maanaam fay nañ ci impôt buñ jegee suukar fay nañ ci impôt buñ jëlee transport dem Dakar ba région dans une autre région dañ ciy fay impôt kon nag dañ leen jox li nga xamante ne moom lañ njeyoo je ne parle pas en tant que journaliste mais je parle en tant que un citoyen de ce pays parce que tey boo jëlee son excellence le président Ousmane Sonko muy balayage yi muy def yi par année ci école yi ci ñii la gënoon njeyoo tey mënoon nañ écarter sax les hommes politiques ou les jeunes politiques yi nga xamante ne ñoom ñoo koy def ñu dénk ko 700 personnes yi nga xamante ne ils vont gérer le département kon ça a été une occasion de leur part mais malheureusement mun na doon ne xaw ma heureusement nul n'est trop tard et c'est pas encore trop tard pour ñu rectifier wu foofu laa jëlee kàddu gi jox la ko avant ñuy jox sëñ bu mag bi Moussa muy jeexal li nga xam ne mooy émission bi dernière question mooy tey am na ñuy dagaan baatu askan bi dans des élections électorales législatives tey est-ce que yéen tamit biñ ciy dem waroo leen woon mën a concerté wu ba xam ne di ngeen am yàqin ne diw mi de buñ ko jàppalee donte yéen doo leen ay mouvement politique mais diw mi buñ ko jàppalee dinañu mën a jël porter suñu voix parce que 7000 personnes du caaxaan est-ce que ce n'était pas encore temps pour yéen tamit ñu mun leen gis ci langue bi nga xamante ne ñii di dagaan baatu askan bi ngeen jox leen seeni xob pour ëllëg ca pencum ndawu réew mi ñu taxawu leen aussi. waaw koy jaajëf ci question bi. di nuyu Massali depuis Ziguinchor. di ko nuyu bu baax. cri de cœur am dégg nañ ko bu baax. bon dañuy rappeler aussi que ma ñëw sa question. dañuy rappeler que programme bi depuis 2 ans ñu ngi ci. mais 2 ans yëpp. boo xoolee. daanaka ci jafe-jafe lañ ko dund. mën nañu wax loolu. parce que volontaires yi en général. par 3 mois lañ leen daan rappel. soit 2 mois. le 15 donc du 3e mois. seetluwuma wala boo bëriwul. volontaires yi. fayeeku de façon consécutive. donc les mois. peut-être 2 wala 3 mois lay nekk. toujours dañuy am retard de salaire. mais bii nag dafa gën a jéggi dayoo. puisque ñu ngi ci 7 mois de retard de salaire. bon comme niñ ko waxee léegi jeunesse bi dafa am solo. jeunesse bi dañoo am solo ci réew mi. te développement buy am ci réew mi forcément day jaar ci jeunesse bi. te volontaires yi ñi ci nekk nii ñëpp nekkuñu ñoo xam ne. dañoo jógee ci mbalit. ñëw bokk ci volontariat bi. dañoo nekkoon fenn di jàng. di def formation. wala ainsi de suite ba nga xam ne seen gouvernement lancé na benn programme. mu intéressé leen ñi ñëw dugg ci volontairement ngir liggéeyal seen réew. gouvernement bi tamit bi mu ñëwee. am nañ ci yaakaar trop. puisque dañoo gis seen lépp dañ cee jiital jeunesse bi. ci civisme ci citoyenneté. et dañuy wax ne li tabax réew mi ëllëg. moo ngi ci ndaw ñi. ñun ñoo ngi ci pilier boobu noonu. depuis longtemps. malgré les difficultés. peut-être que mën nañu wax ne les volontaires moom wax nga ko léegi sa kàddu. politique wuñ. amul benn volontaire boo xamante ni. politique dina la yàqal say activité parce que nekkul loolu lañ la sant. vis-à-vis de notre direction. vis-à-vis de nos directeurs de CDEPS. de même que fi ñuy liggéeyee. waaye assemblée nationale aussi structure la bu am solo ci réew mi. ndax budget yi foofu lañ koy wootee. luñ interpellation bu ñuy def foofu rek mooy képp koo xam ne yàlla def na nga nekk député. nga plaider pour la cause. donc de la jeunesse. En particulier du service civique national. parce que service civique national. bu dee yaatu na. ci réew mi mën nañu wax ne mën nañu am yaakaar ci ndaw ñi ëllëg. que
civisme ak citoyenneté dina fi law te bu fi lawee defe naa ne dinañ am ndaw ñi nga xam ne ëllëg dinañ am ci ñoom yaakaar. ok waaw macha allah xam naa ne incha allah rabbi ñi nga xamante ne dañuy volontaire di jàppale ay nit muy le député Guy Marius Sagna war nañ dégg li ni mel ngir wax ci parce que 7 mois du lu ndaw mooy ki nga xamante ne sama baay boobu di Mame Matar Gueye Jamra dalal nañ ko fi du benn yoon du ñaar du ñett moom ci boppam dinaa ci def ay jéego ngir mu jàpp ci combat bi volontairement bëggoon naa ko dugal sax mais tàgguwuma ko quoi te souvent day occupé wu mais xam naa laataa ñuy jox sëñ Moussa ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw di la jaajëfal ci occasion mu ñu jox nii. pour ñu ñëw vraiment xamal nit ñi. lan mooy volontariat ak service civique national. donc mission am na ci yoo xamante ni ñëw nañ ci. ak jafe-jafe yi nga xamante ni volontaires yi ñu ngi koy dund. mu toll ci 7 mois yoo xamante ni jotuñu seen pécule. di ci interpeller bu baax gouvernement bi rawatina